loolu noonu koy taxantale. ki nga denc. wala ki ñu denc. ndax bëgguma ko misaal si ñangeen bi. looloo tax ma soppi waat wax. bu doon maam Ousmane Gueye waaw ki ñu denc. ba dee dikk. waaw daa ko doon mu doon la. waaw. ki fase nag jabaram. ci feebar. jabar ji jàpp yedd ba yedd bi jeex. mu dem wuti waat beneen jëkkër. ñu ni ko sa ñangeen ba de jóge na fi. dana ñëw bu ñu dee séddale miraas bi. waaw. bu fekkee ne woon kooku benn jabar la amoon bu ko denc dana di jox le ma sama wàll itam ma yóbbu. te moom maanaam fase nañ ko ba mu iddaw ba idda gi jeex ba. fase nañu ko ba mu jàpp yedd ba amaat beneen jëkkër. te ndoonal li ko waral rek mooy li ñu ko fase ci feebar. li mu fase jabar ji ci feebar bi. moo waral jabar ji du donn te du tënj. allahu akbar. est-ce que kii tënj nag te du donn. waaw. mooy ki nga xam ni dafa rey jëkkër ji. oh. dëgg la. ki rey jëkkër ji. waaw. àqu tënj bi moom dana ko def. waaye ndono li du ko def. allahu akbar. ki nga xam ne nag bokk leen benn diine. te sëy daganoon seen diggante. du tënj du doon. est-ce que tabaarakallah macha allah. loo tax mu ni wa laysa haqqan lil waarisi sabab. xayru walaahi wa nikaay wa nasab. nasab. bu ñu nee nasab nag moo di lu ngeen bokk. askan. est-ce que macha allah. est-ce que macha allah maanaam daal ñii ñoo am àq ci doon. àq ci waaw ñii waaw kay sabab yi. mu tënk ko ci benn béy. waaw wa laysa haqqan lil waarisi sabab. xayru walaahi wa nikaay wa nasab. kese. amul keneen. non jàmbaar jàmbaar. tey waay. radiyallahu taala. na mu ne woon yaa ghaayizal bahri bi asdaafi india asdaafun biha durratun ala min al jalami. Ô toi qui vas plonger dans la mer en quête de coquillages. J'ai des coquillages qui couvrent de l'or durra plus resplendissant que lune au 14e jour. loolu itam moom la defaat ci téere bi di al-Kawkabul Muniir. macha allah. boo ko jàngee te dégg ko. mazhab boo mën a bokk. mën nga ko faa jëfee. dëgg la. yaa xam Maliki yi nga. Abu Hanifa nga. Ahmadu Hanbal nga mazhab boo mën a bokk rek. al-Kawkabul Muniir dëppoo nag mazhab boobu. laa ilaaha illallah. macha allah. jërëjëf. radiyallahu taala anhu. yal nañu ko yàlla fayal. amiin amiin.